li nak ak doy war muy xar bi ngeen di gis xar bi nak ak bey moko daldi jur lu nu mel nak mu nga xewé fi ci gadayel nekké ci commune Merina Dakar bimu amé ba légui nak danaka dekk bi mom bërne nit yo xamanteni ñu fi ñew ngir sess lu nu mel wayé nak ban explication lañu mëna jox lu nu mel kilifa yi di fassiyene ku nek di andé li nga xamanteni mom nga yakarne moko waral doy delu sante yalla ndax fi moko def ci souf ci yalla la bok man nako def fenen tamit waye fi moko def def ko ci ñun ba gouvernement bi yokku aduna bepp yok ngeen ñew fi diko woné lool dess ci jangat ni yalla mom ken dong la kemanu sun borom la ndax kéro biñu ko señ bi waxé ñu yégal ko ministre bi dafa laaj sam yi nekk ci réew mi ñu naka lool la ñun bari wuñ ko dégg fenn ci aduna bi yalla dogal nak mu xewé fi ministre bi tamit manam mu yem ko lol fani yep buma joté téléphone na am ana sama xarmi ndax mi ngi fi manako waaw mu né dina fi yabal ci Ablaye Sow nak danaka defa yemu mom moy sam bi nga xamantene mo yobone gette bi ci all bi waye bi nga xamantene gis na baby daldi juru xar mom nak defa daldi daw ci nga xamantene mom mom gette bi daldi ko koy wax ci beccak la tambali matu waaw be ay boori 6 heures ci la amé dom bima amé dom dama ko wacc dem woy dekk ba ndax musuma gis kiim taal min kam ne yalla moko indi tek te yalla mom lim indi rek deñ koy jappé dañ ko gisé mané duma laal suma soxna mo woko mané ko duma ko laal dama dem be ci seen borom amna xali ko fekke buñu sukkandiku wé ci kaddu ki nga xamantene mom mom gette gi nak mom nak mu ngi xamlé né lég lég da na gis xar bi di jaxaso bey bu jigen bi yewando ci gett gi rek ñu nekkando fi waye ñu préféré wuñu won pour bolé xarmi ak bay wi pour mu am dom ñom dañ fay nekkando won nak loolu moko waral naka nonu ay ndaw ministère de l'élevage et des productions animales dal di wacc ci dekk bi ngir xam lu waral li la fertilisation en fait peut avoir lieu donc li mën na am waye su amé juroom ñetti semaine manam ñaari wër da fay dé waye lu xew fi ci gadayel ça peut se développer xar bu teub bay ba mu am dom mën na am parce que gis nañ ko ci France gis nañ ko ci yenen dekk waye mbir mi doyna war et il s'est avéré n'est-ce pas que cet hybride était fertile mu am nak ay guest yo xamantene fas yene nañ ko def ci malay yi lepp rek ngir xam li nga xamantene mo waral lu nu mel naxté jafé na lol ñu gis bay bo xamantene dafa jur xar ñong koy soge gis Ibrahima.